أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an Xawlata binti Aamir al-Ansaariyati wa hiya imra'atu Xamzata radiyallahu anhu wa anha qaalat sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna rijaalan yataxawwaduuna fi maalillahi bigayri xaq falahumu nnaaru yawma alqiyaama rawaahu البخاري Xawlata nekkoon soxnas Hamza yal na yàlla dolli ngërëm Hamza ak soxnaam sos di Xawla moom Xawla nee na sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne inna rijaalan naka ay góor yataxawaduuna danañ soppaxndiku fi maalillahi ci alal yàlla ji bi xayri xaq ci lu dëgg falahumu naaru ñoo ñeekat sawara ñeel na leen yowmal xiyaamati ci bés penc nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gaa ñi nga xam ne alal yàlla ji dañ ciy def lu dul yoon soppaxndiku mooy di ci def lu dul yoon ñoo ñeekat ëllëg yowmal xiyaam loole ci doon def ci alal jooje nga xam ne lañ cey def jaarul ci yoon tegul ci dëgg ëllëg yowmal xiyaam sawara dana leen ñeel kon nag bokk yi alal ji nga xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala dégg na la ko la ca yell jullit bu ne mooy mu cay def loo xam ne ëllëg genn daan du ko ca fekk ëllëg genn mbugal du ko ca fekk na cay def la yàlla gërëm naa ba nga xam ne yàlla dénk na ko mu jëlee ko fu yàlla gërëm waaye tam di ko tàbbal fu yàlla gërëm nga xam ne copp wax ne ko gam cay def di ci jëflante lépp rek na doon luy dëgg na doon luy yoon ba tax ëllëg mën a mucc waaye su dul lool rek nga xam nañ cey soppane foo ci lu dëgg ëllëg yow mal xiyaam sawara dana ñeel yow ma koy def yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla defal ndimbal in uridu lil islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh